Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضائع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ki nga xamante ne moom mooy Soul di xaritu Mouhamed bi nga xamante ne moom mooy promoteur bi yóbbu woon Wally Ballago Seck fële ca Gambie ñu bàyyi la nga nuyu. waaw asalaamaaleykum waa seet bi maa leen naa gërëm di leen santa di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di jégalu di leen masawu yéen seen boppa parce que yéen itam seen liggéey dafa amut frontière waaw di yërëm nag suñu broda muy Wally Ballago Seck parce que en bii nii dafa di si kawam trop di yërëm ñoom Aliou ak xale yu fi nekk yëpp Mohamed ñoom Aïssa metti na parce que ñetti nit si benn at dafa doy waar grand soo gisee ñun ñëpp ñu baawee ko ñëw Sénégal parce que cofeel buñ fi am la ba pare famille leen ñun den bokk si kër gi mère bi dafa am num ñu bootee woon xeebut kenn ku ñëw mu toogal la lekka loola waxtaan loola julli loola soo du julli sax du kontaan si say mbir ba pare Seydina Mohamed rek la gum ñu ngi ñaan nag di jégalu di wax ne ñun sax den tuuti trop pour wax si kaddu Gambie
waaye nag il faut ñu wax tam parce que den ñëw si lu naxarit grand loo xam ne yéen na fi géej te maire bi yéen na ko yàlla teru si àjjana firdawsi Wally yéen na ko yàlla kattanal ak yeneen doom yi ndig du Wally rek ak yeneen doom yi yëpp yàlla kattanal leen yéen seen site bi tam yàlla yóbbu ko foo xam ne fu rëy a rëy la ndig seen liggéey ñu ngi ko gis ne ni ngeen see jàppee yéen na leen yàlla jàppale di bàyyee Mohamed kaddu gu des mu jeekali ko rek ñu ngi ñëw F Camara koo xam ne doomi ndeyu Wally la ki lay jëkkëram waaw so ñoo ma ñëw moom Amérique la jógee nii moom it dëj baa ko indi ñoom Bakutu Konte yëpp an si biir ñëpp a ñëw daal macha allah waaw di leen ne bëggee jërë ngeen. toogoon fi nag su ko neexee ma bu ñëwee na ma yenn toogoon fii antenne ba ñëw kenn du mën a jël waaw moo gën ci yow de avancé xale naan avancé laa toog ba suuf ba ñëw xam ne li wàcc na ngeen def maa ngi si jàmm di sant yàlla quoi parce que li nga xam ne mooy moo nekk àdduna bi lay ku ne nekk ku nekk jaar sa maam dafa gën a xool sa bopp wala sa bopp toogal sax sa bopp xam na góor gi ma nekk boo waxee dama xam moom ndax Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.